أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما kon lii mooy sirru Bahbaha ñu wax ne lenn ci njëriñal xasida Bahbaha bokk na ca ginnaaw ba ñu waxee bismillahi rahmaani rahim mu ne sëñ Abdu Xaadir radiyallahu anhu ibnu Cheikhul Xadim dafa wax ne Bahbaha am na ñaari sirru maanaam ñaari secret sirru boo xam ne mooy jañ mooy dàq lépp luy malheur musiba lu nit kiy tiit ba di ko ragal ak sirru boo xam ne beneen secret boo xam ne mooy ñoddi waaw lépp lu la yombul nga bëgg koo xëcc ñoddi ñëpp xam nañ ko mu ne ba tey ku ko jàng fi bërëb lu yàqu du fa jege mbokk ku ko jàng ci tukki it da nga mucc ci seytaane ak lu xeetoog moom wallaahu alaa maa naqul wakiilun mu ne sirru bi nga xam ne mooy jañ bi ñuy dàqee mbir mu ne ngir yàlla dàqal la ko ba sori dootoo ko dégg dootoo ko gis da ngay jàng Fatiha benn yoon Fatiha mooy alhamdulilah ba saaru jeex jàng tabat yadaa yent fukk ak benn saaru alam tara kayfa nga jàng ko yent fukk ak benn moom it 41 tur yàlla yu ñuy wax yaa muntaximu le vengeur moom nga jàng ko yent fukk ak benn yetti fukk ak benn lii mooy 31 kon yee 41 lay bii 31 la Bahbaha jëmi xasida gi nga jàng ko juróom-ñaari yoon mu jeex bu dee nag da nga bëgg def li ñuy wax ñoddi mbir mu jafe nga bëgg koo ñoddi mu ñëw yàlla indil la ko da ngay def Fatiha benn yoon saaru alam nashrah laka sadrak nga def ko moom it yenn fukki yoon ak benn 41 saaru iza jaa nasrullahi wal fathu ba mu jeex moom it nga def ko yenn fukki yoon ak benn 41 turu yàlla wi ñu wax yaa razaaxu nga def ko juróom-ñett waaw juróom-ñett nag mooy 8 waaw yaa razaaxu boo paree nga jàng Bahbaha juróom-ñaari yoon xasida Bahbaha nag mi ngi nii waaw fii la tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman xul ma yaabo bikum rabbi walaw la duha ukum xalatu kulli li karimin wa baha taw biha ikrami wa xultu Bahbaha laka hitaabi shakiran gis nga ko ba damay bañ a tudd lépp ba fii ci suuf bu vidéo bi di gudd waaw ba ci fii gis nga ko nii ba ci muhammadun man xultu fihi Bahbaha wal ali wa sahbihi kulli biha foofu la yam waaw foofu la yam salaat gii nii ñu ci boole ab yóbbul ba am solo la mën a bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim xadada ma xalimta wa zinnata ma xalimta wa mila ma xalimta waaw julli gii moom da ko cee boole rek képp ku ko wax ñu jéggal ko incha allahu rabbi wa salliyan ala nabi wa sallimi wa ahdi bi ajadi kulli muslimi